Bismillah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko ci Al Mouridiyyah da ngeen di bës fii ñu bind sabone وما لو خامني نك غير سوبف na law nuhu melam wa bi shay'in ci dara tahirul lil ajlab hal la wacc na fi ci mom fa zalikal ma'u momi ndox tahirul ajlab la غير متطهر واye du ajlabal fi wudoyin ci am japp aw tuhri wala cangay aw zawali najasat wala dindi sobe yena bu fekke nak ndox mu da soppi ko ci melo ba ciaf ka ba xet ñoo ci yemo te lako soppi nek lu laab melni café dem ca ba suukar ba ataaya ba diw ak mel noonu su boobaa laab na ci xew boo ko bëggee naan ba tàgge ba sangoo sangum toilette yépp mën na ko waaye nag mënta jaamu yàlla doo ca mën a jàpp doo ca mën a sangu farata doo ko mën dindee sobe ci sa yaram ba ci sa yére wala boo ko dindee baagal da nga koy def awalwaat ca kaw ndox mel ni ngay jàppee wala loo xam ne xayratu soppi na ko am na jaasatu sobe fa lay sa du tahirum du aji laab wala mu tahirum tey du aji laabal waaw daa wax na bu fekkee la sotti ndox ba nga mën koo xàmmee sobe la niki saw mu aay moo ci dem daa am saw mu aayut moo tax ma wax loolu wala deret wala sàngara xeet sobe yooyu bu fekkee moo sotti ndox ba nga mën koo xàmmee ci couleur mbaa caf ko mbaa xeet kon ndox ma yàqulu ci wàll yépp pour rek moo ca des xanaa rek mën nga koo wëggi ak jur de mbaa nga suuxate ko loo bëgg a suuxat waaye doomi aadama moom du ko mën a jëfandikoo kenn wet du ci wàllu jaamu yàlla du ci wàllu aada وقال لي ماي اجني نوح ينجسه دنا كو سوبل قليل النجاسه اجني سوبه وان لم تغيره اك دون تي سوبيوكو wax yoy boko japp dané ndox mu neew moy mu yam ci japp rek ba sangu farata lolou moy ñeway wa tout sobe dem ci lo xamné gis ko gis rek motax nga xam dem na ci waye mu xamé ko ci genn wet du ci couleur du ciaf ko du ci xet koku da wax ni yakuna waye jappé lu yokku wax ji gëna wor moy su fekkee am nga meneen rek ñu sikku waaye su fekkee amoo meneen kenn sikku ko borom ndox mu bari nag moom lu mel noonu dem ci sobe nga xam ne kenn mënu ko caa xàmme kenn du ko sigal sax ñëw gi mu wax rek mooy indi sikko sax moom waaye bu fekkoon ndox mu bari la woon moom du am sax sikko googu wa qillatul maa'i néew ndox ma ba ihkaamil xasli ànd ak xereñ raxas ga sunnatul sunna la wa sarafu ëppal ga min fu ca ndox ma woluwun teengal diine la wa bid'atun te bid'a la dañoo taamu na boo dee jàppoo boo dee sangoo ci yam ndox mi ngay def rek lu yam te bañ ko ëppal doon sax da ngay tiim géej boo tiimoon géej di ci jëfandikoo ci jàpp mbaa sangu yi rek boo xool ndox mu bari mi da ngay def lu yam rek loo xam ne jaadu na ñagam nit ñi dañoo wute ñenn ñi dañoo tuuti ñenn ñi rëy ñenn ñi seen yaram nooy ñenn ñi ñagas kon dañu bàyyi kenn ku nekk rek mu seet la yelloo moom mu def ko te yem ci te bañ a ëppal ndox mi ni mu ko waxee moom teengal diine la maanaam wees rek fu mu war a yem biddaa la itam mooy sos ci lu bokkut waxad tawadda a jàppoon na rasulullah yonente yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam te muddin ci mudd wax wate moom was nu ritlin mandaxim ritlu la wa tulusin akub ceer wa tatahharatu mu sangoo woon bi saahin ci benn saa wax wate moom saa arbaxatu am daa di ñeent mudd la te mudd yi ci mudd yonante bi alayhi yàlla na doole nekk ci moom assalaatu dooli teral wasalaam ak dooli wóolu lu mu la wax ne la ndox mi di ko def lu yem rek te bañ ko ëppal mooy sunna dangay si wax misaal ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàppe woon lu toll ne mudd man nga daal ci misaal neen jàppe woon lu toll ne benn walaat ndax dañuy mudd war naa mat benn ritlu ak ceeru ritlu fekk ritlu day nattukaay dañ koy firee sax liibar léeg-léeg moom ritlu waaye am nattukaay daal la moom mu ne mudd nag war naa tolloog benn ritlu ak ceer waaye mën nga ne rek yonante bi jàppe woon na ci misaal lu toll ne ab walaat sangoo woon lu toll ne saa ba tey mën nga ne sangoo woon lu toll ne ñaari litre ci misaal على من عليه